Amadeus ak Mia Guissé dem leen ngeen liggéey seen live band yi franchement man dem naa soirée Amadeus bu mujj bi bugguma woon comme c'était sa première bugguma woon di ci def vidéo di ci wax mais comme mi ngi dem di dem te nekkatul ku ndaw Amadeus nekkatul artiste bu ndaw Sénégal yëpp xam nañ ko tu représentes maintenant le Sénégal partout dans le monde donc liggéeyal sa live performance c'est-à-dire saa yi soo wayee dañoo war a xam ne kii waykat la mais munoo yow à chaque fois déjà sa présence scénique dafa des Amadeus yow suy waay day mel ni dañ koy may chaîne Mia Guissé moom pour mu exister il faut mu créer ay polémique pour exister alors que loolu jaru ko parce que elle a du talent elle chante très bien mais saa yu wayee ci live saa yu defee live doo ko xàmmee c'est quoi le problème liggéey leen seen live yi fii doo fi déggul lu fi Viviane déggul doo fi déggul lu fi Coumba Gawlo déggul Coumba Gawlo ba muy woy sa lii dégg na fi lu ne Viviane amul lu mu déggul polémique yi sa art moo koy tontu sa musique say performance trophée yi ngay gagné yooyu mooy tontu polémique yi mais pas nekk ci scène naan ay na dugg lay bañ a dégg loolu amul sens